Comment ça permet de conduire? Assurance, sa carte d'identité, ak extrait de naissance, sa carte d'identité nationale, tout de suite, rapidement, allez. Vous êtes dem di rouler ci tali bi nekk fi di dawale nu mu leen neexee di jéem a jaay affaire de gangster ah yor oto de luxe tax na ngay daw lu la neex di bopp parar dimbali ma sa préame baaxul première infraction deuxième infraction yow yaay mën loo yow waaw man xam ne woo mën loo daa tal nu nga tol mën loo ëpp la fap dok ci affaire bi ñëpp xam programme may mën loo yow yaay mën loo nii ngeen di dem di jël photo jàmbur di dem ci seen ay permis wala dara di jéemat affaire yooyu mooy lan nga mën loo la ëpp téeméeri junni yow mën loo daa tal nii nga tol descendre la boîte loo jëloon def ma ko rapidement circuler waaye circuler beneen porte bi dawar yaa mot loo yow si kase circuler yaa mot loo may maggat mot loo daa tol nii ngay tol bàkku mot loo bi rek gun taj bi xam nga bàkk bi yow moom nga ma koy laaj kon yaa moom bàkk bi yow daaneel bi droite lay jëm wala gauche rek gun taj gun rek gun taj gun rajagu rek gun taj gun gauche la ko yóbbu wala droite fan la ko ci yóbbu foo ko yóbbu baax foo ko yóbbu baax na pourtant wax na dëgg de fii pourtant loola de xarañ loo dëgg de mais oui ma attention de bu ma lay tàpp nii nga demati dama lay neexal wala di la jéem a baaba wala di la jéem a kii dara faale wala ndax yàgg naa laa wër ci Sénégal partout dans le Sénégal wër naa la ndax am na infraction yu bari yoo xam ne yaa ngi koy def te newoon naa bis bu wala ci seet naa la wër naa la ko wax naa la problématique infraction yu garaaw laa la wax nga am ma yàgg naa laa wër dem naa ba tey ba Ndiaye gën dëkk bi am naa ba 15 jours teguma la bët foo newoon infraction ni war a xoolal barki Demba Ndiaye yàggul dara Sénégal kenn lekkul jën kenn mosul jën ndax gaal yi kenn demul géej nappuuru ndax te laa bu jooju mat loo mooy bëre kenn du dem géej mat loo mooy bëre kenn du nappi ba tey nappuuru kenn nappiwul ndax yow kooku infraction la jour boobu yaa xam Sénégal yebooy yàggaatul dara laa lay wax ni ci fan yi le 7 avril convoqué naa la ñëw convoqué naa la le 12 février di ko convoqué naa la le 27 mars di ko convoqué naa la le 5 avril ak le 23 avril di ko nga teg ko fan troisième infraction la départ toppi jëm ñabi faal gàddaa bi xàll mbaar gàddara beeg tuube faal bu yot bel la ko ndaat njaloor njeng jaw xasim njàggan toog tukulóor dëkk boobu mën naa ni dëkk bar ña ngay raab ña ngay jeex ndax xarañ loo nga teg ko fan ah yow même boo amul combat sax da ngay jaar ci tali bi buusal circulation yi oto yi duñ mën a dem oto yi duñ mën a dikk na loola infraction la agent yi bàyyi la ci mais man du ma la ci bàyyi ah mais oui xam naa ne yow loo xarañ loo mais oui attention de xoolal doon naa la bëgg a gaa dóor ci gris bi mais du ma ko def xamal tax dama bëgg nga jàppale sa tonton man xam naa ne xoolal bagage yi bu fekkente ne ndox ba goo may abal la wala saafara soo may jompal wala bu dee sax nga toqal ma ci capuchon bi sax baax na ma buux ci quoi xoolal 65 ans def naa ko ci brigade bi nekk brigadier 65 ans laa la wax ne juróom benn fukki at ak juróom boobu ba léegi avancé wu ma samay grade yokkul sama salaire yokkul sama dara yokkul non jàppaleel sa tonton waaye mu am bay rek yii xoolal dama leen a takk pour la forme nii rek pour nappe mais xoolal yii varié nañ jeex nañ dàkk seen dala dem na lu bari nga dindi ko lu bari lu ma koy dindi dooy baroon rek ci biir xam nga bu ko defee ci nappaale mais yow da nga bari wax mooy affaire bëggul wax non wax dëgg du ma wax de non yow ni ma la gisee nii yow da nga bari wax xoolal kenn du ko yëg man xoolal affaire bi lan laa lay xamante boo ma ko joxoon gaa moom sama papa moom laa xam ne mënu koo bañ a yëg ak sama yaay léegi ak sama soxna yaayam quoi léegi après yaay am naa samay xarit yu nekk teetam ay leeg ay ñoom papi gaa yooyu ñoom daa leen ko expliqué am naa samay ay copines yu may àndal ay boobu bëgg ay ndeexati Québec ay ñoom xarit naa leen ko expliqué ñoom Pape Nguer ak ñoom Cheikh Mbacke ak ñoom Mara ak gaa yooyu daa leen ko expliqué Père Taba Diop sama ménagère la danaa ko wax am naa sama benn xarit bu nekk Londres danaa ko woo téléphone danaa ko wax ne ko loo jox na ma ay bagage am naa tamit sama xarit yoo xam ne ñi ngi diggante Kébémer ak Ngoumba Géewul ñooñu daa leen ko expliqué wax leen ko mais ñooñu dong laa koy wax du ma la jox sama yëf yow ñu fi lim yëpp man na àdduna yow daal bàyyi noonu rek maa yow après naa fi jaar jàpp ci waay jàppale ko tonton la yow tamit wala nga boole sama affaire bëggul wax te yow fii da nga bëri wax itam la yow jàppal ci leen rek après nañ gisee incha allah naa fi jaar non jàppal ci leen rek après doo bëgg wala saafara si moo ma gën a après nañ gisee waat kon boo fi jaar da nga may nuyu ci saafara waaw bu neexee yàlla incha allah même boo solee ab survêtement bu ñàkk sax ci tooyaayu ñàkk bi nga aal ma ko ma sol ko quoi waaw jàpp ci waay loo naa fi jaar même ko la boo añee ba maccaat bu maccaat mi desee nag dencal ma ci ñeex mi quoi ma mos ci quoi ma taasu ci barke bi dégg waaw dama yàqamte nag maa def jaajëf ba amul problème buy ba boo ma jàppale rek yàlla jàppale te xoolal bu ma demee ba nekk commissaire xool naa nekk sa ménagère nekk sa garde corps en même temps dégg nga international la garde corps international xoolal man damay xeex bay naaw damay bëre bay naaw waaw nee na xoolal attention jaajëfate am da ngay de jaajëf Baye jaajëf Lo jaajëf Baye te par am na lu ma dee naa tey mais man boobu dama koy ñaan ci sekk bi mu mosal ma ci ma mën di sekki te xoolal boobu dem na day loo